nga wax ma ko def wala taxaw nga wax ma ko ñu taxaw bi ci topp sëñ mooy wax na ne mooy jàngoro yi nga xam ne moom laa doon wax léegi bi ci topp mooy as-sum'atu war riya mooy gis leen ma ak dégg leen ma lu ñuy wax ngistal ak ndéggtal ñaar yooyu la mooy su fekkee li ngay jëf ni da ngaa bëgg gaa ñi gis ko loolu la ñu tuddee ngistal riya su dee da ngaa bëgg nag ñu dégg ko mooy nga di ko nettali man de sëñ bii moom dama nirul dara lu tee nelaw ma daal dama jug daal nekk ci nóoru bi rek wala rek li ñuy nettali xam nga ne loolu mooy yow yaa ngi bëgg gaa yi dégg li nga def moo tax toujours man damay wax bu baax ñi nga sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal mooy mbokk yi nga xam ne dañuy def lu baax li ci ëpp solo mooy nëbb ko ak fexe mu sell Sëñ Tuubaa doo xam ne waxris ala al ixfaai wal ixlaas maanaam fexeel ba mu sell te na nga ko nëbb wala suñu ko wax waaye di wax man nangam lay def loolu lu dansé la xëy na su fekkee ne mucc nga ci lii ñuy wax ni mën naa am kenn roy ci yow loolu nga am ci tuyaaba mu roy ci yow loolu moom am na ñu bari xëy na loolu lañ ci dàkk wala ñi nga xam ne weesu nañ sikki yi ñuy wax ni ñoom bu ñu koy def loolu lañ ci jublu mooy bëgg ñu roy ci ñoom waaye sama classe nga xam ne jëmu ko fenn li ngay jàng ka jëf nii loo ko mën a nëbb ko noonu loo ko gën a mën a nëbb rek na ko gën a nëbb bu ko defee ndéggtal mooy li nga daa def ci lu baax fi ne yonte bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nit ki dana def jëf joo xam ni kenn yëgu ko ñu bindal ko jëf yi koo xam ni def na ko ngir yàlla te kenn yëg ko te yaa ba jooju fi ne du bokk ak loo xam ne nga koo def te nit ñi yëg ko nee na mu dem ba ay at yu bari fukki at mu nettali ko ni man de benn bis daal sëñ bi loolu xam naa taw feex la rek nga xam ne boo koy nettali sax doo da ngay bëgg a jàpp ni jàpp ne yow nettali woo ko ngir yëg sa bopp daal mas na maa def loo xam ni nanga ba nga ko nettalee nee na ñu génne ko fañ ko bindoon bindal la tuyaabay lu nit ñi yëg boo ko nettaliwaatee nag ñu bindal la nag maanaam ne kii ngistal la doon def mooy la nga ci dugg am nga ko da ngaa bëggoon nit ñi gis ko wala ñu dégg ko te am nañu yow mal xiyaam ñiy def loolu suñu yónente bi dafa wax ne dañuy indi dañu daa def ci kanam nit ñi ñëpp gis ne diw bii moo daa di julli sàngam yi moo daa def lu baax limal ko li mu daa def lépp ba mu àgg ñu ne ko nag yow la nga ci doon wut am nga ko mooy da ngaa bëggoon nit ñi xam ne lii nga daa def te tey nit ñëpp xam nañ ko moo tax faw sawara rek lañ la yóbbu dañu yor mosati loolu ngis salit noonu la demee ki nga xam day def ngir nit ñi yow mal xiyaam yàlla da koy xamal nit ñi ne leen kii lii mi ngi ko daa def ngir yéen lam ca doon wut nag am na ko mooy nit ñi xam nañ ko léegi moo tax moom duñ ko yóbbu aljana sawar lañ ko yóbbu yàlla yéen mosal ci loolu foofu nag am na wuute ak i wax yu bare bari yoo xam ne dama koy tënk rek ngir ne waxtu wi laay bañ mu dem lu ëpp te xëy na am na lu desaat ci waxtaan wi waaye borom xam-xami fiq yi xam ngeen dañoo wuute ak borom xam-xami tasawuf yi ci masala bi ñuy wax ni maalum ngistal ñi jàngale fiq dañoo wax ne jëf boo koy def jublu nit ñi gis ko rek loolu mooy ngistal nga xam ne tey boo soloon col gu rafet nga xam du jaamu yàlla maanaam jëf ji day aaje mu nekk jaamu yàlla ba noppi nga bëgg nit ñi gis ko loolu rek mooy ngistal
ñi jàngale fiq loolu la ñuy wax waaye col gu rafet ak masalan nga doon dem Màkka bëgg a aj ba pare bëgg faa commerce waale yóbbaale sa marchandise loolu dara nekku ci fiq ndax yow commerce bi yëkkatiwu la aj gi moo la yëkkati waaye lii danga ko cee boole bu dee ñi jàngale fiq loolu lañ lay wax wala li ñu demee waaye nag bu dee ñu jàngale tasawuf foofu imaamul Qaraafi loolu la wax muy ab faqih waaye imaamu al-Ghazali nga xam ne ab suufi la moom dafa wax ne saa yoo xamee ne jëf ji def nga ko ngir lenn lu may yàlla rek ngis ta dugg na su fekkee da nga yor sa marchandise naa ko jaay mag boo demee ajaale yow commerce ngay def aj taxu laa jóg moo tax aj gi doo ci am dara parce que ngistal ngay def moo tax tasawuf ñoom dañu gën a tar ci xeeti masala yépp Sëñ Tuubaa nag neexu ba neexu waaye ñi tasawuf yi ñoom la àndal ci biir masala boo seetloo ba mu waxee net li ixtilaaf ba noppi dafa wax ne wa man yakun lil xalqi daltifaati fi sa'yihi fa biriyaayin aati naam walaw xalaa mooy su fekkee ne yow li ngay jëf dugal nga ci yéene ji lenn lu may yàlla yaa ngi ci ngistal ak donte yow kese yaa ne mooy nit ki fi ne léeg-léeg dana wéet moom kese ci néegam ci guddi di jaamu yàlla wala muy def lu baax waaye nag bëggul sax kenn yëg ko waaye bu ko nit yëgoon wala ku jege ku ubbi buntam seen ko mu toog di jaamu yàlla dana ca bég tuuti loolu ngistal lañ ko jàppe loolu mooy wàllu xalaat su fekkee nag yow sa yéene ji mooy lii danga ko def ngir yàlla kese yéene ji mooy yàlla kese nga xam ne dara doxu ko loolu donte yaa ngi ci biir nit ñi itam du tudd ngistal loolu sëñ di wax walaw saa bayna al wara kullihim li kawnihim fi qalbihi kal adami mooy nit ñi da nga leen a jàppe comme ne nekkuñu fi comme amuñu moo tax ngistal di lu doy waar sëñ Tuubaa lim na ci yu bare bari yoo xam ne da nga gis ni mucc ci kon jafe na waaye nag li ma ko waxee léegi lii moom gaa ñu baax ni maanaam lii sëñ Tuubaa wax ni gaa ñu baax ñëpp baax a baax ca kaw muy nit tasawuf fi suufiyanke yu mag yi ñoom ñoo ko jàppe loolu ngir seenu mbaax waaye fuqaha yi moom ubbi nañ ci bunt yoo xam ne wane nañ ne tey même Sëñ Tuubaa sax am na ci bunt boo xam ne mën nga ne su fekkee ne jëf ji da nga koy jëf masalan nga dégg ñu ne ñaan sàngam boo ko ñaanee da nga am wërsëg nga xam ne yow yaa ngi koy jàng li yenn gaa yi def nga xam ne dégg ñu ne xasida wa kaana xaqan boo koy jàng doo ñàkk dépense nga gis gaa yoo xam ne bis seet wa kaana xaqan yi naa ñaar ñii di ko def ñaar ko ñii di ko fanweer ñii naa téeméeri wa kaana ñii sax sos maanaam di nga am day wa kaana xaq nga xam ne dañuy jàng wa kaana lu mel noonu sëñ bi dafa wax ne dafa am ab sew-sew bu tuuti mooy su fekkee da nga koy jàng ngir dépense bi kese yaa ngi ci ngistal waaye su fekkee da nga koy jàng ngir am dépense ba mën a am lu la doy ba mën a jaamu yàlla nga xam ne jaamu yàlla ak mën a taxaw ci ndigal yàlla yi ak dépense bañ laa jiital bañ yàq sa jaamu yàlla moo tax ngay jàng lii ngir mën a am dépense loolu ba dara nekku ci doo tuddati ngistal nga xam ne yéene ji yéene fegu ak yéene bañ a soxlaal kenn ak ngir gën a mën a jaamu yàlla bu fekkee moo lal jàng gi ngay jàng ñaan gi ngir mën a am dégg nga am alal wala wërsëg bu waa dootu doon ngistal loolu ab sew sew la bu ci am Sëñ Tuubaa lim na yu bare bari yoo xam ne wax na ne bu fekkee moo la tax di jëf yaa ngi ci ngistal mooy su fekkee ne jaamu yàlla gi dafa neex ci yow nga di ko def ngir neexit yi te loolu day dal gaa yu bare bari ci ñi nga xam ne ñu tudd yàlla di sikkar wala ñu jàng xasida wala alxuraan mboolem ñi dox ci yoonu yàlla rek loolu la leen dal da ngay jékki-jékki yëg neexit woo xam ni maanaam amul ci àdduna moo tax àdduna ak li ci biiram xeeti lekk ak naan ak mbirum sëy yëpp neexit wii nekk ci jaamu yàlla léeg-léeg moo koy dàq dinaay nettali xisa bu xorom boo xam ni ci jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam la amoon Abbad ibn Bisr fu ma ko gisee rek dama ci taxaw ndax da nga yëge lii ñuy wax nii neexit wi nga yëg mooy moom ab xare moo amoon ab xeex buñ doon dox di dem biñ ne ba mu guddi ñu campé fenn yonent bi wax ñaar ne leen ngeen taxaw di wattu armée bi ngir bala ñoo noonu yee song
Abdullah ibn Mas'ud yaakaar na bu ma ñëwul ak Abbad ibn Bisr moom laa ci gën a téye jàpp ñoom ñaar ñu waxtaan ne nag kenn ki nelaw bu ci kanamee ki ci la si yeeku Abbad moom taxaw di wattu armée bi ngir bu dara dee ñëw mu gaaw yee leen Abdullah ibn Mas'ud di nelaw wala kañ ko boole loon bi Abbad ibn Bisr nee naa nekk di wattu ni ginnaaw mu ne man daal toog nii rek bu ma ko def naa julli fi muy jullee ndekete noon yi ñi ngi leen doon fuglu ñëw ba séen leen nekk ca kaw montagne séen leen ñu tëdd ci xur bi ñu seen gis ne benn waay mooy sëgg si gi mooy julli ñu ne nañ ko gaaw fet faat ko ñëw fekk fi gaañ yi di nelaw ñu faagagal leen yonent bi ak saxaaba nee na ñu tiire benn fet fekkoo mi ngi taxaw di julli fet gi dal ko ci digg ginnaaw jam ko ba mu àgg waaye mu continuer di julli biñ ko gisee mu continuer ñu ne waaw waa ji sëñ bi faatuwut mu sëgg ni ñu dóoraat beneen fet mu dal ko ci biir bi waaye teewul mu siggi sami allahu liman hamida tamali allahu akbar ñu ne kii faatoogut ba mu sëggee du sujjóot ni ñu jamaat ko beneen fet boo xam da ko dal ci ak paddu mu dal di tam nag deret ji di satatati mu wéq Abdullah ibn Mas'ud ne ko jugal bi mu jógee gis ko deret ji wër ko wet gu ne mun ko yow lii lu tax lu tee nga yeewoon nu ci bala fett nga njëkkee dal mu ne ko bi may julli bu du woon ak bañ rasulullah sallallahu alayhi wasallam gaa ñi fekk ko fii faagaagal armée bi bu du woon ak loolu du ma la yee mukk sax ndax maa ngi doon yëg neexit woo xam ne maanaam yëguma sax métit yi ngay wax ni dara ji sax yëguma ne ngi may dal yëguma sax ne fett ngi may dal waaw loolu mooy bànneexu gi nekk ci biir jaamu yàlla ñiy jàng xasida nga leen di dal bu baax ak ñi koy diglu te di ko digloo xol xasida ñi koy diglu am na ñoo xam neexee kàddu gi rek la ñuy diglu am ñoo xam ne seen xol mooy diglu xasida ñiy jàng alxuraan noonu da leen di dal bu baax waaye neexit woowu suñu tubaab doo xam ne bu fekkee ne moo la tax di def jaamu yàlla gii nii ak yëg-yëg boobu moom nga bëgg di am yaa ngi ci ngistal amul sikk wa minhu saayuka lil istihlaa'i aw talabil wusuli aw talabil wusuli bi ci topp moo gën a doy war mooy yow fekkee ne bëgg a àgg ci yàlla kese moo la tax a jóg maanaam bëgg bokk ci nit yàlla yu mag yi bëgg a àgg ci yàlla kese aw talabil wusuli loolu lépp nee na ba tey nit yu baax yi dañ ko jàppee ngistal ak sikk la wastidaayi taadimi xalqin su fekkee ne yow li tax ngay def jaamu yàlla gi mooy bëgg nit ñi fonk la kooku moo gën a fees moom loolu moom ngistal la gu rëy moom goo xam ne moom kenn werante wu ko aw li xarkal aada wala dangaa bëgg yow mën a xar baax loo ñaan yàlla nangu ko ngay toog di wax muy am nit ñi di la gën di fonk su fekkee loolu rek moo tax da jaamu yàlla ba tey sëñ bi nee na yaa ngi ci ngistal wa hakada xubbu shuurihim bihi wa huwa riyal maxfi yu nee na yii nag mooy ngistal yi nëbbu nga xam ne yonent bi dara wax ne axfa min dabibi namli maanaam moo gën a nëbbu xorondoom wiy dox ca digg àll ba ca digg mel ni wa ca suuf gott ba nga xam ne kenn du ko yëg na muy doxee noone nee na xeetu bokkaale gi muy shirkul asghar la ko yonent bi daan tudde nee na moo gën a mën a nëbbu ci biir jëf yi moo tax jëf sellal ko def ko ngir yàlla te dara doxu ko Sëñ Tuubaa sax àgg na ci wax ne wa minhu itraqun maa al xushu'i inda liqaayi mooy boo tasee nit ñi tam di feeñal ak mbaaxlu ak di wàcce sa bopp nii loolu sax fi na ci ngistal la dugg yàlla musal ci xeeti ngistal yooyu ba tey itam nit ñi tax nga bàyyi jëf ji loolu ngistal la waroon na julli fii ne daal damay bañ gis nit ñi gis moom jàpp ne damay ngistal loolu ba tey ngistal la léegi nag kon li mat a xam mooy garab yi mat naa xam ginnaaw lu ñu wax ñu ne ngistal Sëñ Tuubaa wax na ci ñetti saafara Sëñ Tuubaa wax na ci ñetti saafara ba ci njëkk mooy an taalama an bi yadihi kullul umuri fi zaman mooy nit ñii nii boo bëggee mucc ci ngistal da nga xam ne nit ñi mënuñu laa jariñ mënuñu laa lor nit ñi da nga leen di jàppe comme ab sàmm masalan buy sàmm ak jur ay xar lam leen di defal ci lu baax
ci di leen jox ñuy lekk ñoom xar yi di leen jox ñuy naan di leen dugal ci néeg bi di julli fi seen kanam la ñuy def xam na ne moom bëggut mukk xar yi sant ko xam nga ne xaarul ci ñoom ak pay wala ak cant wala ñu gis ko nga xam ne xar yeeg jur gi buñ ko gisee du ko jariñ dara loolu noonu ngay xaw a jàppe nit ñi mooy li nga leen defal ni ci lu baax ak li nga def seen mbir bul ci wut mukk ñu gis ko mbaa ñu xam ko mbaa ñu sant la ci mbaa ñu fay la wal xalqu laa yanfau nafsahu la yaat nit ñi mënuñoo jariñ sax seen bopp waxuma la ak yow di la jariñ ad durru wa nafu min arrahmani loolu Sëñ Tuubaa wax maanaam lor ak njariñ ci yàlla rek lay bàyyi ko summal wa'idu fihima yaa saaxi shaddadahu rahmaanu nga xam itam ne jëmmi ngistal yàlla da cee tëkku yi ci yàlla tëkku itam boo ko xamee dana tax nga moytu mukk ngistal nga xam ne li ngay def da nga koy def ngir yàlla kese ak sàkku ngërëmul yàlla kese yàlla gërëm la bég ci yow ndax da nga def jaamu mu sant la nga jaamu ko loolu rek moo war doon yéene ji suñu bor dafa wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun walladina hum yuraauuna wa yamnauna al maun ñi nga xam ne dañuy def di jëf-jëf joo xam ne taxuma ñooñu tuskare ñeel na leen mooy faw ma duma leen yàlla musal ci yàlla tëkku la yàlla mu baax moom ku mu tëkku moom sëñ bi am nga jafe-jafe bu rëy yomal xiyam parce que yàlla bu la fayee mu ëpp waaye bu fayoo itam mu ëpp fi ne yomal xiyam bul fàtte ne benn bis te yomal xiyam mi ngi tolloog 40,000 at ci sun bis yi benn bis 50,000 sana 50,000 ans boo fa amee ñaari fan am nga 100,000 ans nga boo fa defee menn at moom sëñ bi tuskare di nga ko def wala def man li nga fi jëf lépp ci lu bon fii du mat benn seconde foofee noonu moo tax sawara bu ñu la fa dugalee yàlla sëñ bi pax moo xam ne day takk jëm suuf lépp di sawara wet la wet gu ne yàlla musal ci moomale pax moo tax suñ di wax ne boo bëggee mucc ci ngistal da ngay xam li yàlla tëkkoo ci ñi ngistal nii boo ko xamee def ko sa xel dana tax nga moytu ko bu baax a baax a baax suñ di wax dana wax ne rek waamal liman ida lahu amilta bi wajhi lixlaasi ridaahu nilta booy jëf da ngay jëf ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne boo ko jëfalee ngir moom kese dana la jox ngërëmam dana la gërëm waamal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaahu da ngay jëf ngir ki nga xam ne boo jëfee ngir moom lépp looy ragal ci kaw suuf dana dox sa diggante ak moom waamal liman yuxni man istardaahu bi taatin an kulli ma siwaahu da ngay jëf ngir ki nga xam ne képp kuy sàkku ngërëmam ci di ko topp na mu ko bëggee dana la doy wëris keneen mooy moom dana la féete fépp bu la àdduna sépp maase woon mere du la wàññi tus bu la àdduna sépp maase bëgg a jariñ te yàlla àndu ci itam du sotti loolu la suñu wax moo tax loolu lu mat a bàyyi xel gis naa ne lii dana gudd wax dëgg yàlla maa ngi jégg lu baax ci guddaay bi des na lu bari nag ñett rek jàngoor lañu wax waaye mi ngi ci Masaalikul Jinaan Sëñ Abdu Rahmaan firi na ko ku ko bëgg itam sëñ Sam Mbay defoon na ko traduire na ko ci français waaye mboolem jàngoro yi ñuy jànkonteel nii yépp Sëñ Tuubaa tudd na ko wax la koy saafara jàngoro yooyu nag waaw léegi nag kon maa ngi jégalu di yem foofu di xamal ne sa xol boo fexe ba xeex ci xeet yi ñuy wax ni xol bi day sell day set day laab suus bu laabee nag set sell da nga nekk ci dund goo xam ni mooy dàq adduna ak la ci biir gaa yi ko mos nga gis leen tëruñoo lekk tëruñoo naan du ceegee ne lekk daa neexul ci ñoom wala ki lekk nam neexe woon noonu la neexe waaye la ñu mos moo dàq li ñu nekk mooy dund goo xam ni bànneex boo xam ni bànneexu aljana lay doon aljana xam ngeen ña fa ne ni ko suñu borom waxee bànneex ba ñuy yëg bokkut ak biir yi bi nekk ci àdduna bànneex la boo xam du dog ndax aljana boo fa nekkee même booy lekk nii ni muy neex a ci yow boo noppee lay continuer di neex comme noonu du dog mukk ñaareel ba dara lu maanaam ci seen xol ak bëgg yàlla moo ci ubbiku goo xam ni kenn du ko mën a misaal ñoom ñooy ñi nekk ci jàmm ñooy ñi nekk ci ñoom ñooy gaañe daal yal na yàlla boole ci ñoom yal na yàlla defal tawfeex yi
tawfeex yi ndax bu fekkee nit ki xolam set na bu wér a wér leeru ngëm mooy tàbbisi ci xol bi te suñu borom di wax ne wa man yu'min billahi yahdi qalbahu leeru ngëm googu bu tàbbisee ci sa xol yàlla mooy guider sa xol day tàmbali wér te leeru yàlla bu ñëwee rek day tàmbali mën a gis lu ne yàlla defal tawfeex ñu bokk ci gaajooje ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi jégg lu baax li ci manqué wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. thème bi ngir ñu sëñ bi tontu kii mu ne day laaj ndax wax may yi la suñ borom may ngir sant ko ndax naw sa bopp la wala. asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam nga ci nit yàlla yi li mu wax ni am na nit yàlla yi day gis li leen yàlla defal ci lu baax ñi di ko waxtaane jublu ca sant yàlla loolu moom def ndigalu yàlla la ñuy def ñoom ndax yàlla moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis mooy yi xéewal yi la yàlla defal nii day bëgg nga di ko waxtaane waaye loolu nag buñ ko waxee dafa am sew-sew bu ci am mooy waxuñu waaju door a jub comme sama classe nga xam ne yow yi nga yaakaar ne yàlla may na la ko fi ne wóoragul yaa ko jot ci sa bopp rek ay fi ne nit ki day gaaw a jàpp ne moom maanaam day gaaw a jortu ay mbir ci boppam fi ne boo dee jàng xasida boo tëddee loo gis rek ci nelaw da nga jàpp ne lii moom man fekk gént ci moom sax gaa yi wax ni duñ ci tëral seen kër maanaam gis ci dul gént lañ gën a amal fulla ci gént nag teewul ci mubashiraat yi la bokk yonte bi wax ne dhahaba din nubuwaat wa baqiyatil mubashiraat mooy ruya saaliha ci la bokk waaye gént dafa bari ay mbir mooy seytaane dafa man lu ne man laa sax indil jëmmi xaras yaa ngi dégg ne la yaa nga fa dinaa nett lu bari imaamul Junayd dafa amoon taalibeem boo xam ne dara ñëw ci moom mu di koy tërbiya bokk ci waa këram mu am ay fan yoo xam ne daa jëkkee gisatul waaj mu laaj ana waaj ñu ne ko waaj de moom léegi ber na yëfi boppam nee na moom daal seex na mu ne nañ ko seeti ñu dem seeti ko imaamul Junayd laaj ko lu tax gisatuma la mu ne ko man kat la ma doon wursi ci yow yàlla dama ko tawfeexal mu ne ko loolu lu mu doon mu ne ko man yàlla def na ma tawfeexal waxtu ma jullee gee ba noppi rek ay malaayika yi ñëw ma ànd ak ñoom aras laay nekk di fa fanaan ba bët seet ñu dellu si imaamul Junayd ne ko loolu baax na waaye bu ñëwatee ba nga dem ba aras da nga wax ay baat am na ñu ne da leen wax ne da nga wax laa hawla wala quwwata illa billaahil asiim waa ji jëkkee ki gaa ñi ñëw mu jëkkee ki nekk ci image boo xam ne mosut a gis image boobu affaire yëpp leer mu yëg bànneex boo xam ne mosu ko yëg mu jékki wax baat ya ko imaamul Junayd di waxoon laa hawla wala quwwata illa billaahil asiim jékki-jékki gis fu ne ñu di ko ci pes fu ne ñu ko di ko dóoru mu gis image leer gi di fay ba doon lëndëm kër yi ndagate moom sën bi ci wetu këram foofu la rek ay jinne ñoo ko fa doon yóbbu di ko wan image yoo xam ne mosu ko gis loolu nag ak yi ni mel loolu ak yi ni mel moo tax gaa ñu baax ni dëgg-dëgg la lay may daraja duñ ko jële ci yu mel noonu yooyu noonu du leen yitteel moo tax gaa yu baax sax dañuy wax ne gis moom bis boo géntee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bul sikk ne moom nga gis mooy li nga xam ne moom seytaane mënut a jël image am wala ku ko doon bu wér Sëriñ Tuubaa masalan bis boo ko gisee bul sikk ne Rasul Sëriñ Tuubaa nga gis ci gént waaye gis ko ci gént tegtiwul ne fi ne dem nga fenn ba tey gis nga ñi nga xam ne ay chrétien sax fi ne yàlla mën na tawfeexal ñu gis ko masal ngir jublu ca li rek gindi kon loolu ngay gis noonu ba tax nga jàpp ne yow àgg nga fenn fi ne loolu nga mat a seetaat ci moom bis boo demee nag ba bokk ci nit yàlla yi moom waxtaane xéewal yi la yàlla defal nii kooku moom farata la ci gaañu baax ñi fi ne gaañu baax ñi am na ñoo xam ne seen kër dañ daal day de seenu njaboot bis bu ne guddi gu ne di leen wax ne man kat yàlla defal na ma nangam war naa ko sant de ndax def na ma nangam bi defal na ma ko kenn ku ne ci ñun ñi loolu war mën nga ko def waaye ci anam goo xam doo ca woote jëm ci sa bopp